dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ka critique yéenekaay bi ne naka mbir mi tàmbale naa critique ci ñenn ñi rawatina ñu fi nekkoon nag ay ancien premier ministre Mimi Touré Abdoul Mbaye Souleymane Ndéné Ndiaye Cheikh Hadjibou Soumaré ñoom ñëpp naka daanaka wàllum parrainage bi pare na leen nag yéenekaay bi ne ñoom ñëpp naka dal dinoo laaj ñi fi nekkoon ay premier ministre daanaka mbir mi neexul dara ci ñoom ubbil yéenekaay bi Mame Boye Diao moom validé na ay parrainage am Boun Abdallah Dionne ak Ndamal Kajoor ñoom jàll nañu moom rek ak Idrissa Seck daanaka moom Souleymane Ndéné Ndiaye ak Idrissa Seck nag ñoo dal dee jàll li nga xamante ni si moo di parrainage bi ci ñu fi nekkoon nag ay ancien premier ministre yéenekaay bi di wel te naan naka Aïda Mbodj accusé na naka li nga xamante ni si moo di conseil constitutionnel ci li mu bëgg moo di fexe rek ba segg yéenekaay bi di Vox Populi nee na naka 21 candidats yoo xamante ni si ci 93 ñoom rek nag ñoo dal dee dundaat ci parrainage googu yéenekaay bi ne naka 21 rek ñoo jàll parrainage boobee wuuteeg nag 93 yi nga xamante ni si ñoo tegoon seen dossier ci kanamu conseil constitutionnel waaye yéenekaay bi ne naka 12 miraculés passe naka 3 anciens ministres yoo xamante ni si toni lajj nañ ba daanu si suuf nag yéenekaay bi xëy di nettali li ubbil yéenekaay bi di Les Échos Bassirou Diomaye Faye Pape Djibril Fall Aly Ngouille Ndiaye Malick Gakou Serigne Mboup Mame Boye Diao Rose Wardini Aliou Mamadou Dia Boun Abdallah Dionne ñoom ñëpp nag admis nañu si boobee jamono Maître El Hadji Diouf Mimi Touré Abdoul Mbaye Souleymane Ndéné Ndiaye Bougane Gueye Dany docteur Abdourahmane Diouf ñoom ñëpp nag fi ñu tooni bokkatuñ ci boobu le course bi nag yéenekaay bi ne na moo ngi koy fësal enquête ne dikkaat na ci secret 11 candidats yi nga xamante ni si moo tax rek mu dal di réussir Malick Gakou Mamadou Lamine Diamo Thierno Alassane Sall la revanche des éternels outsiders Idrissa Seck nag moom de justice la jàllee Rose Wardini pour l'honneur des femmes ndax soxna yi tamit ñoom itamit war nañoo am ci mbir mi yéenekaay bi xëy samp ab laaj nee na ana lan moo tax recours yi recalé yi naka fi ñu toon yi daanaka seenub chance bëriwul naka ca conseil constitutionnel ubbil yéenekaay bi Le Quotidien dikkaat na ci parrainage ak ancien chef de gouvernement yi ñu recalé petit modèle la leen yéenekaay bi tuddee PMI Ndéné Ndiaye Abdoul Mbaye ak Mimi Touré ñoom naka fi ñu toon yi naka bokkatuñu Idi ak Boun Abdallah Dionne ñoom naka mujjee nañu rëccati ci li nga xamante ni si moo di guillotine boobee Sud Quotidien dikkaat ci contrôle ak régulation des parrainages yéenekaay bi ne naka les candidats force naka le passage ñoom Malick Gakou ñoom Mame Boye Diao Idrissa Seck Thierno Alassane Sall ak ñoom Aly Ngouille Ndiaye ñoom ñëpp nag rëcc nañ ba fexe ba jàll Walfadjri yéenekaay dikkaat ci loolee nee na journée porte ouverte les candidats font fureur nag am na ci ñu bëri ñoo xamante ni si tiitu nañu de yéenekaay bi di La Dépêche dikkaat naka ci 21 admis 72 recalés ñeenti ñak bokk nañ ci ay ancien premier ministre ñoom ñëpp naka fi ñu toon yi jàll nañu beneen étape bi fin de la loterie des parrainages le Témoin yéenekaay moo xëy fësalee noonu ne conseil constitutionnel fi ñu toon yi naka 21 coups naka dal tiré de canon 21 rek ñoo dal dee jàll yéenekaay bi xëy na ko di ko lim recalés et destin piégé yéenekaay bi ne fi ñu toon yi am na ci ñu bëri ñoo xamante ni naka seenub destin dafa piégé wu bokk na ci Bougane Gueye Dany Mimi Touré Abdoul Mbaye Maître El Hadji Diouf Souleymane Ndéné Ndiaye ñoom ñëpp nag fi ñu toon yi seenub ëllëg ci wàllum politique naka moo ngi am xiini miini yor yéenekaay xëy yoru naka ci contrôle parrainage boobu ak second tour bi nee na Bassirou Diomaye Faye moom jàll na Bougane Gueye Dany Mimi Touré Abdoul Mbaye Abdourahmane Diouf ñoom ñaka fi ñu toon yi naka lajj nañu seenub parrainage boobee loolee tax nag yéenekaay bi ne fi ñu toon yi effet secondaire am na de ndax am na ci ñoo xamante ni daanaka lañ doon séntu ci parrainage bi amuñu ko ca li am ba des kay moo di fi ñu toon yi Coupe d'Afrique des Nations la ca des naka bareetul ubbil yéenekaay bi ñu àdde ci wàllum tàggat yaram Les Échos yéenekaay naka dikkaat na ci cérémonie bi nga xamante ni ci ca la ñu doon joxe gaynde drapeau yi foofee naka ca palais ba Macky Sall naka kañ na gaynde yi naka nelal ni naka fi ñu toon yi bu ngeen jëlaatee coupe bi indi ko Sénégal di ngeen am neexal boo xamante ni si du ngeen ko mës a xalaat seenum àdduna ay boobu neexal lan la war a doon Kalidou Koulibaly ci biir yéenekaay bi nee na yéen a nekk président bu njëkk a remporté kan naka te incha allahu rabbi naka dinañ jëlaat beneen trophée indi ko balaa yàgg dara fii ci réewum Sénégal fi ñu toll naka yéenekaay bi di stade naka la mu wax rek moo di fi ñu toll yi gaynde yi nag ñoom Koulibaly ak ñamu àndal la ñu defoon rek la ñu bëgg a defaat moo di booloo man ko uti ndam li ndam loole nag gaynde yi ñu ngi koy séntu foofee ca Côte d'Ivoire gannaaw bi nga xamante ni si jotee nañ seen voyage ci loxoy président de la République yéenekaay bi di yokku ne nee na gannaaw ba ñu déparé ci réewum Sénégal ni ki démb naka bi 21h35 jotee foofee la ñu daldee ci peelu foofee ca Côte d'Ivoire naka fas yéene faa jongante ngir jëlaat Coupe d'Afrique boobee indiwaat ko ci réew mi ndam li man ko wuti ndam li ñoo ko déggandoo jàngeen jëf